أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي اختص بالتفضيل والتشريف ما شاء من أزمنة وأمكنة لحكم وأسرار عظام ونشكره شكرا جزيلا على هذه المواهب الجزام والصلاة والسلام على طلعة الحق بالحق مولانا محمد ناصر الدين الحق بالحق وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi delluwaat ci benn ci pàkk yàlla yi di jaam kese yem ci waaye ànd ak jaamam yi kese di sukk ci kanamoo ngëneelam motam fësam dayoom ak gëddam di beesalaa suñu buumi jaam di gëm ne kenn du yàlla ku dul moom subhaanahu wa taala mooy njëlbeen bi amul tàmbali ci cay mooy aji des gi ba faw amul jeextal moos ba moos yàlla mi nga xam ne moom dong moo ndar kepp waaye yàlla mi nga xam ne moom dong moo pekkeew moom mooy yàlla ku dul yàlla du yàlla yàlla rek moo di yàlla mooy ki amul moroom dara tiimu ko dara ronwu ko càppaacóoli la lépp ci moom la gongee ko te moom borom bi gongeekuwul ci dara mooy borom coobare di borom nommeel sottandikoom kenn mënu ko artu tërëlinam kenn mënu ko gam-gamle moom dong moo di moom dong mooy ki feeñ benn këriis waaye mooy ki biitu benn dàng ci biti mooy awal mooy aaxir mooy zaahir mooy baatin di ko ñaan moom yàlla ay duusu ngéneelam teraangam yu mag yi xéewalam yu yaatu yi kaawteefam yu ñor xomm yi yàlla bu mu dakk mukk di walangaan ci kaw sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëmm jooju nga xam ne kenn la woon ci mbindab yàlla dootul tollantikoo mukk ila yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakuna abadan li mumkini xaadimu rasul yal na yàlla taas ci barkeem nee na yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn rek la mun a doon te kenn rek la war a doon moo tax it loolu dong la nekk du am ku ko tollanti du am kuñ koy nattale du am kuñ koy gam-gamle benn dong la ci mbindab yàlla dootul nekkati mukk jigéen musta meññ lu mel ni moom daa iman abadan jigéen dootul meññ lu mel ni moom bu gërëmee yàlla gërëm na bu xalabee yàlla xalab na kenn du yegg ci yàlla bul nga jaar ci jëmm joojale baabullahi wa xaazinu fadlihi loolu la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass wax nee na baabullahi moom baay mooy wax nee na yonent bi mooy baabullahi buntab yàlla bi képp ku ci jaarul doo yegsi waaye wa xaazinu fadlihi mangasinu yàlla yépp Seydina mboolem ngëneel gu yàlla yore mangasina mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah bëgg a yegg ci yàlla benn porondoolu dong la mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yàlla mu wéel ko ci ay saxaabaam wéel ko ci mboolem ay ñoñom saxaaba yooyu nga xam ne jeex nañu takk seey ne mes ne menteng ci biir jëmmu Seydina Muhammad lu feeñ ci moom rek ci Muhammad la feeñee ashaabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum boo tiimee géej seen weer bi ci biir seen biddiw bi ci biir déedéet ndox mi dafa jëmmal jëmm ya nekk ci kaw kon sahaaba yi koo ne jàkk xool ko Seydina Muhammad moo nekk ci moom sallallahu alayhi wa sallam ummatu Muhammad fu ñu nekk ci kaw suuf ñu ngi waaf ci seen kanam di leen nemmeeku ci bés bi di leen sargal di leen tatagal di leen mastawu coono di leen naan jaajëf te bu leen wàccagum di ñaan ci yàlla tam xarit bu musa nangu min la dun aadama ilaa nafaxati suur yàlla na ci yàlla boole suñu bos bi foo ko defee ci koo ko defee lu ngeen ko defee kañ ngeen ko def yàlla na yàlla nangu lépp bu leen diingat mukk bu leen werante bu leen xaccoo bu leen ŋaayoo ñi def démb ñi def tey ña def nay ña nar a def si ña defoon lépp yàlla na yàlla nangu xeetu Seydina Muhammad
du ñu dajaloo ci keppaaru yàlla di ŋarti ci ron ngëneelam mu neenal ko déedéet. yonent bi nee na ummati laa tajtamiu ala dalal, sama xeet gi du ñu dajaloo mukk yàlla neenal. bu dul foofu it yàlla def fa ngëneel yi rek. kon alhamdulilahi rabbil alamina ci dig boobu nga xam ne moom lañ Seydina Muhammad dig sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. lu senn ci moom rek lu yàlla def ca bagaan ba, lu mu àddu rek lu yàlla la. jamono du wéy mukk ba dara feeñ ci Seydina Muhammad muy safaan di loo xam ne lu ñu munta wonewu la, wala lu ñu munta feeñal la, wala lu ñu munta tudd la. déedéet, jëmm la jëmm goo xam ne kenn dootul motati ci motam ga. ku mot di ci biir motam ga nga motalee rek. ku yéeg ak ku la yéegal ak foo yéegee ak noo yéegee ci ki ngeen yéegee kenn dong la mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, baabullahi wa xaazinu fadli. ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp di leen ziyaare ngeen ci ziyaare yi, di leen nemmeeku, di ñaan yàlla ni ñu dajaloo tey jii def ko yàlla nañu dajaloo ay déwén di ko def bi xormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bés bi jiitu na balaa Seydina Muhammad di ñëw ci zahir. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dul yàlla rek Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. dañu naan bu yàlla wéyee Muhammad yàlla du wéy, kàddu gu la doomi aadama miin na ko di ko wax. bu yàlla wéyee wala yàlla na la yàlla jàppale, déedéet, yàlla du jàppale kenn. yàlla dafa la da nga koy bàyyee mu jàppal la, waaye nga jàpp fi yàlla jàpp fi yàlla du buur boobu la. yàlla na yàlla jàppale, déedéet, yàlla na yàlla jàppal la. yàlla ëpp na nga jaamam jàpp fii mu jàpp fii, jaamam daf koy bàyyee rek mu jël ko. waaye bu yàlla wéyee Muhammad déedéet, yàlla wéyul. cër yépp yàlla mi ngi ci, loo ne jàkk rek yàlla la. yow mi toog di déglu jëmmoo yàlla gu toog rek nga, lépp ay aarit la daf fiy jóge rek. ki nekk te du nekk di mukk kenn dong la mooy zil mulki wal malakut. kon bés bii dafa jëkkoon ci yeneen i xeet, ci yeneen i waaso, ci yeneen i giit, ci yeneen i askan. seeni njàqare uññeeku ca, seeni jafeñ jeex ca, seeni tolof dakk ca, seen ngëneel yokku ca, seen maqaama fës ca, seen sumb yi sotti ca, seen tàmbali yi yegg ca, seen naal yi daal di ca yemb. ay yonant, ay waliw, ay saalihiin yoo xam ne bésu tamxarit ca la ñu amee seen yokkute ba yëg ne yokk nañu. kon yéen it yàlla na ngeen yokk ba yëg ne yokk ngeen. ay waliw, ay saalihiin, ay mursaliin, ay anbiya defaru nañ ca bay defare. ñu nit yàlla nañ ci defaru bay defare. ci lañu baaxee génn baax bay baaxal, jóge ci baax bay xar baax. li lépp ci bés yi la xew. yonent yàlla aadama alayhi salaam di abul bashar, képp kuy nit ci aadama nga bawoo ak soxnaam te mooy yaay Hawa. aadama di mbindeef boo xam ne yàlla moom la mujj a bind ci lépp lu mu bind. gannaaw aadama yàlla bindatul dara, te lépp di benn leeru Seydina Muhammad bu yàlla di séddale. asamaan si di feeñ, muy séddale suuf si di feeñ, muy séddale malayka yi di feeñ, arash di feeñ, kursi yi di feeñ, xalam di feeñ, mustawan di feeñ, lawhul mahfuz di feeñ, ba mujj ci leer yi mu def ko ci banu Seydina Adama alayhi salaam. moo tax nit am na lu mu réere waaye kenn réerewul doomi aadama. lu tax jëmmu Seydina Muhammad bi nekk nit moo tax mboolem aalam bu yàlla bind xam na doomi aadama. aadama mi ngi dëkkoon fu ñu naan aljana. aljana màgget amu fa, aljana mage amu fa. kenn du fa xiif, kenn du fa mar, kenn du fa feebar, kenn du fa lax, kenn du fa ras, kenn du fa kotom, kenn du fa ragg. doo dem wanag bu ndaw, doo dem wanag bu ndaw, doo ëmb, doo matu, doo yimbi. aljana amul noor, amul nawet, amul cooroon, amul lolli, amul guddi, amul bëccëg. fa nga faree na nga bëggee mu mel noonu lay mel. yàlla nañ ko yàlla may yaa rabbi. yonent yàlla aadama fa la nekkoon. yàlla na ko dëkkal yaag sa soxna mu am teraanga goo xam ne ëlëm na mboolem la dëkkee asamaan. xeeti malayka bu mu munti doon, malayka yi ñu naan ay kurubiyun,
al mustafuna xawla al arsh malaaykatul indiya malaaykatul laduniya taastati maastati maytatiruun dafaafata safarata mboolem xeetu malayka yi di ñee aadama li yàlla def ci aadama mooy leeru xayru xalqillaahi di seydina muhammad mi nekk ci moom aadama nekk ci xéewal kenn ci mbindaafoonu yàlla yi feddi géew génn ci ron ndigalu yàlla di iblis di ko wangal di ko kalli ba mu tarxiis yàlla na ko pays bu sell bi lii jaaduwul mu nekk fi kon da ngay wàcc jëm suuf bekkaro sama nommel di dikk ci yow boo dellusiwaatee ànd ak set ànd ak sell fii sa bërëb la ak say njaboot ci la yàlla wàccee aadama wàccee soxnaam di Hawa wàccee iblis daal di wàcc ci àddina bi ngemb nekk pànk jàkkarloog yàlla ne ko yaa ma génne ngir jëmm ji yaa ma toroxal ngir jëmm ji waaye man it du ma ko bàyyi mu am jàmm du ma ko bàyyi mu am fiix danaa wéy di ko kallee danaa wéy di ko wangal kero bu may delsi muy delsi da nga fekk li ëpp ci njabootam man la ñu déggal yàlla buñ ci bokk ya rabbi nii la aadama wàccee àddina nii la iblis wàccee àddina nii la xawa wàccee àddina bés bii di bésu tamxarit ci la yàlla teggi coono gi mu tegoon aadama ci la yàlla yombalal aadama jafeñ ya nekkoon ak moom ci la ko yàlla ubbilee mu ne ŋàpp ba yowmal qiyaamati dootul tëjooti mukk yàlla nañ yàlla ubbilee noonu ba suñu dara dootul tëjooti bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu daw ay junni at ci kanam mbokk yi balaa ñuy yooyu foofu mooy am na njàngale bu fa nekk mooy lan iblis lépp lu yàlla bind moo ci gën a yées génn na géew ber na saawoom waaye mbokk yi ba iblis di wax yàlla daf ko déglu de ànd ak mbonam lu tee doomi aadama mënut a déglu moromam doomi aadama te yàlla mi nga xam ne bu ne kun rek fa yakunu mu nekk iblis gën a bon ci lépp lu yàlla bind iblis di wax yàlla danaa def dinaa jàdduloo say jaam dinaa leen toroxal dinaa leen def ñuy jaam yu xeebe yàlla na tekk di ko déglu ba iblis wax nomm na moom ba mu jeex yàlla na ko demal yaa képp ku la topp safara mooy seen cër fi yàlla toll ci maqaam ak martaba ak dayoo mun a déglu iblis fi mu toll ci tuuti ak ci doyadi ñun tey suñu dund dem na ba keneen buy wax te seen wax jëmul benn wàll seen jubluwaay du benn sa li mu lay wax ak li nga bëgg du benn doo ko nangoo déglu ma te yàlla nangu woon déglu iblis ba iblis pare lu tey doomi aadama du déglu boromam doomi aadama xam la muy wax lan la fan la jëm lu mu ca namm lan lay jéem lu ca yell ak lu ca jaadu nga jël ko lu ca yellu lu ca jaadu nga bàyyi ko li iblis waxoon yàlla yépp yàlla daf koy répété waat ci alquran nëbbu ci dara ba ëllëg xale yaa ngi koy jàng kon li jàngale gi yàlla la doomi aadama buy waxati bul ne bokkuñu jëmuwaay bokkuñu pas-pas bokkuñu ngëm déedéet déglu ko nit nga muy nit am na lu ne ci moom newul ci yow am na lu ne ci yow newul ci moom bàyyi ko mu wax la cay jëriñ jël ko la ca dul jëriñ bàyyi ko yal na yàlla dimbali ñu yarab tey ji maa ngi yore kayit bi jàkkaarloo yéen bu ma juumoon kenn daal di taxaw fale daal ma wéele ci aaya bi man moom ma alquran dama koy jàng li ngeen koy jàng kon ni ci képp ni ci nit di daanoo danaa ci daanoo noonu nit la bu ma kenn jàllale woon léegi rek taalibey song ko te moomu ma téereb yàlla bi kon doomi aadama nañ joxante gëdd nañu dégluwante nañu bàyyante xel yal na yàlla def loolu yaa rab yonent yàlla aadama ba mu wéyee def ay junni at am ku feeñ ci gannaawam ku ñu tuddee axnuuq te turam ci téere yu njëkk yi ñu ko tuddee hurmuzul haramis mu gën a siiwee yonent yàlla idris alayhi salaam yonent yàlla idris mbind ci moom la njëkk a feeñ lépp loo xam ne xam-xam la bu ñu jéng tey réerul mbind moo ko jéng lu ñu mokkal dana musa naaw waaye lu ñu bind day musa sax rek yonent yàlla idris moo njëkk a jël xalima sëpp ci daxa daal di ci bind waaye it lu ñu ñaw moom moo ko njëkk a def bu njëkk doomi aadama dafay taraxlaayu wala xotti baat rek daal di ko sol waaye ki nga xam ne moo njëkk a jël witteen liggéey ko def ko ay poqi ay fàlley ki njëkk a jël saxu bu so baali jël lëndam yooyu def ko malaan di ko sol di ko solloo nit ñi mooy yonent yàlla
Idris alayhi salaam bésam bii ci la daje woon yàlla yëkkati maqaamam dootul réer ba yowmal qiyaamati malaan googu nga xam ne moom moo teqale doomi aadama ak mala ñu seetaat foofu beneen njàngale bi yàlla kii sol na ñaw na sol bind na jéng xam-xam kon ndeke malaan dafay loo xam ne doomi aadama mënut a dem ba ko bu demee bàyyi ko rek nekkatul nit bu génnee ñu rafet ñu xool ko xoolaat ko mu taaru nga siggi xoolaat ko te nar ko xoolaat malaan moo tax lu ko mooy nit ki bu ne dung boo siggee xool ko dootoo ko xoolaat te doo ko boole ci doomi aadama moo tax malaan lislaam lu mu fonk la sol bu jotam sol bu fësam sol goo xam ne dafay jamonowu naka la ñuy dundee tey ñun ummatu muhammad bu suñuy doom génne ci mbedd bi ñii ay faatimatu ñii ay umu kalsum ñii ay zeynab ku ci kalpem rëcc daanu sëgg for ko du ko yomb te lépp ci kër yi lañu génn bàyyi nañ fa baay bu tudd muhammad wala mustafa bàyyi nañ fa yaay bu tudd Maryam wala bàyyi nañ fa yaay boo xam ne mu nga tudd Zaynab ba muy ñaw yëg nañ ko ba muy sangu di solu yëg na ko te nee na ñun jullit lañu ummatu Muhammad ci lañ bokk sallallahu alayhi wa sallam te col gi taxoon yàlla yëkkati yonent yàlla Idrissa ci bés bi wa rafa'naahu makaanan aliyan yàlla mi moom kawe bu ne yëkkati naa ko place bu kawe xam nañ ne kawe moom kawe googu ak kawe la ci biir kawe yi kawe goo xam ne yàlla yéem na ko ba tudd ko kawe la kawe goo xam ne doowul ne jaam bu nekk moo fay yëg naka noonu ñu doxaal ay junni at ci kanam am ku feeñ ñu ko tuddee Abdul Ghaffar am ñu ko tuddee Abdou Shakur innoo kaana abdan shakuran di yonent yàlla Nuux alayhi salaam moom yonent yàlla Nuux mi ngi fekk baax réew mu ñu tuddee bilaadu rafidiin te mooy réewu Iraq ay dëkkam mi ngi nekk diggante Karkuk ak Mawsil ci gànnaaru Iraq ñu ko tuddee Madain Nuux alayhi salaam yonent boobale junni at def na ko jamono woote ñu bañ koo nangul junni at yu manqué tuuti la dund na jëkkër ñu koy yónni gannaaw ba yàlla alagee ay nitam dundaat na kon dundam paase na junni at woote na guddi woote na bëccëg am na téere yu bind nee nañu daa lañ ko duma ba mu xëm ñu yeew tànkam yeew loxoom daal di ko sànni ci ginnaaw kër dóor aw yonant waaye bu demee ba ximmale ko defee ne allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamun yàlla jéggalal sama xeet bi jéggalal sama askan bi dañoo réere mbir rek waaye lu ko mooy ku yàlla yónni kenn du ko teg lu tànk lu sedd rek nga koy jox yonent yàlla Nuhu wéy noonu xaddiwul yokkatul ndax ñaari jëmm yi dafay delloo nit gannaaw xaddi wala yokkot yàlla nañ ci yàlla musal boo xaddee dootoo def boo yokkotee dootoo jëñax moom yonent yàlla Nuux xaddiwul yokkatul mi ngi ci nekk rek bés jot nag mu xool askanam xool leen xoolaat leen xam ne du ñii du ñee du ñii waaye duñ ko nekk duñu am ku ko nekk kon oto bu paan na bàyyi tëli bi wàcc ci territoire bi ki mun a dem ci la ne rabbi laa tazar alal ardi min al kaafina dayyaaran innaka intazar yu dillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafaran yàlla jëlee leen fi duñu ko nekk duñu am ko ko nekk ci la yàlla àndee ndoxam boobale muy mbënn goo xam ne asamaan saa ngi taw suuf saa ngi ball ci la duggee ci biir gaalam googale gaal gi di dox guddi di dox bëccëg di dox suba di dox ngoon amul fenn fooy gis aw bàq amul fenn fooy gis aw dongo wala aw janj wala aw doj yonent yàlla nu taawam ci la des ngir dafa weddi woon bàyyi kon li luñ ciy déggee jabaram ci la desoon di waaxi la aw yonent bu ko doomam weddee ba mu alku jabaram weddi ko ba mu alku ana ku dul yonent sama baay mooy waliyu sàngam sama baay mooy sëriñ sàngam sama jëkkër mooy nangam te defoo la baay ba def fa mu jëm doo fa jëm sëriñ kenn du ko doon déedéet mun nga nekk doomi sëriñ waaye doon na ak sëriñam da ngay jàngale ragal yàlla jaamu ba yegg fi mu yegg rek waaye jur na ma képp yem ci da ngay doon jasad bi la ruux yaram bu amul bakkan suuli rek moo fa des dal na yàlla dimbale ñu
bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax njàngale bi yàlla ñëw na foofale doomi aadama dem na ba téye ne moom lu way juróom doon rek war na ko doon ahan kay bu ko jéemee sabablu ko yàlla dimbale ko jot na ko doon waaye jéemoo ko sababloo ko dundoo ko nga xëy ne da nga koy doon déedéet. ana fan la doomi aadama di nangoo kii baayam moo doon docteur bi opéré tey faatu na doom bi nañ ko jëlee kër ga mu wutu baayam di opéré jaami ana kan mooy tëdd ci ron kookal sa baaya fi nekkoon di opéré faatu na tey kaay wuutu ko ngay opéré si soom bu ko jëlee ci jëmm ju mu jëm ak loo feebar da ngay cippeelu taabal bi wuti sa bopp. jamono di dox gaal googu di dox ba ci bésu tamxarit la gaal googu gaaree ndox mi jeex doomi aadama wàccaat dundalaat suuf si muy naat ba ñu yegg si tey ji jamono di dox ay junni at ci ginnaaw yonent yàlla Ibrahima daal di feeñ alayhi salaam nekk tuut tànk dënn bi fees tepp ak gëm yàlla bëgg yàlla sopp yàlla naw yàlla ñu ne ko say xalaat du fii yàlla gi fi nekk di yàlla kenn la mooy Namruuz bun Kanaan Namruuz ak Namruud du benn boo ko tombee nit la boo ko tombul dëkk la ci dëkk yu yàgg yi amoon ci jamono ji ay kàngamay jamono dëkkee ko Namruud dëkk la waaye boo ne Namruuz mooy bun Kanaan mooy ki dajawoon ak yonent yàlla Ibrahim moo njëkk a dóor loxoom ci dënnam ne man yàlla la ahlul fanaa u dey buñ ko waxee dëgg la waaye ku fuuy ku bew dóor dënnam ne man yàlla la déedéet képp ku xam yàlla bu ko waxee rek am na beneen firnde Sayyidina Ali waxoon na ko maa fi jubbati illallah dara nekkul sama biir jàllaba bi bu dul yàlla maa fi jubbati illallah dara nekkul sama biir jàllaba bi bu dul yàlla Xallaaj waxoon na ko anal xaq yàlla bi ngeen di wut nag amul fenn ku dul man waaye xam yàlla googale waaye yegg ci yàlla googale maarifatu billaahi boobu mag ñi xamoon te ñu ko doon dund di ci dundal seen njaboot ñuy yegg ci yàlla di ko xam topp ko ragal ko ak ni ko niti jamono jëlee teg ko ci kaw leefaa mboolem ngelaw di ko di ridd ci kawam mag ñi day xamuñu woon anam gi xam yàlla gi du ci ummatu muhammad la njëkk walakin unzur ila al jabali fa in istaqara makaana fa sawfa taraani ila al jabal laysa jabal haza innama huwa al qalb yonent yàlla Muusaa ba mu xaatiree rek la yegg ci yàlla waaye ba mu daanoo ba jóg subhaanallah ci teg waaye xam naa yàlla du la tee ngay fen xam naa yàlla du la tee ngay ràmbaaj ngay fimiste ngay njaalo ngay sàcc di karabaane kooku ban xam yàlla la ci xam yàlla yi ban xam yàlla la ci xam yàlla yi xam yàlla gi nitu yàlla yi ñuy naan ay waliw yépp yegg nañ fa ci yonent yi jiitu woon ci Cheikh Abdul Qadir Jilani imam Ghazali Cheikh Ahmad Tidiane Chérif Khadimu Rasul Alhaji Malik Si maam Alhaji Abdoulaye Niass Cheikh al Islam amul buñ leen doon lim fi la ñuy yend amul kenn ci nitu yàlla yooyu koo xam ne dem na ba sës rëkk ci yàlla yàlla ne ko maa ngi nii laa anta illa ana wala ana illa anta doo kenn ku dul man duma kenn ku dul yow moo tax ku baax ki di Alhaji Ahmad Dem yal na yàlla taasuñ ci barkeem mu naan qad aataani allah wa xaza fi l azal wa ma li siwaaya lan taraahu qad xazal mbir mi benn la woon jël naa ko jeex na keneen dootu ko am wa hum fi lafsin min xalqin jadid comme xam yàlla gi ñuy wang di ko peese di ko jaay ci mbedd yi nii wallahi nitu yàlla yi daawuñu ko def nii danañ la tasfiya danañ la tarbiya tasqiya la tasfiya la tarqiya la lépp loo xam ne rëy la danañ ko dindi ci yow lépp luy caaxaan di fen di luuxóor di luubal dafay dañ ci yow boo waxee yàlla la ku la gis yàlla nga sa yëngoog sa dal yépp yàlla lay doon mënatoo def lu dul yàlla yonent yàlla Ibrahim ba mu demee ba toll foofu bañ ko bëggee sànni ca safara sa Namruus di ngat ko xupp ko njatamal ko mu lànk rek ne doo yàlla mu fa bu xit mu ne yàcc nag xamatul fi mu jëm xale bu tuuti ñëw ci jamonoom jaamaarloo ko mu benn ko doo yàlla mu ne lii duma xajoog moom ca la taalee safaram su metti soosale ba dara mënta dox digganteem ak asamaan mu waajal Ibrahima ne daf ko ciy sànni
ragal yàlla ragal lu dul yàlla mënta xaj ci benn dënn da ngay ragal yàlla lu dul yàlla génn nga ñeme yàlla lu dul yàlla dugg dootoo nekkati nit mukk loolu day nekk sa capitaine di la maaj loo rek moo tax xaadimu rasul mu naan waxaay su ma taxaf ilahakal ahad ya xafka min xawka kullu ahad nee na boo ragalee yàlla ngir sa ragal yàlla googu lépp daf lay ragal waaye boo yabee yàlla ngir sa yab yàlla googu lépp daf lay yab lu dikk rek tonni la bañ na dañ koy sànni ci safara sa malayka yi daal di ne yow yàlla jaam bi rek moo nekk ci kaw suuf ku lay wéetal nga koy bàyyee kéefër bu bon bii mu ne dem leen ci moom bu sàkko ci man dimbale ma dimbale ko ba ñëwee ci Ibrahima ne ko loo sàkku ci yàlla mu dimbale la mu ne ko déedéet yàlla xam ne Ibrahima jëmm ji dara nekku ci ku dul yàlla xam ne na jëmm jële yàlla nekku ca bu ma bàyyee ku dul yàlla not lu dul yàlla soloy boppam la lu mu dogal ci man nangu naa ko fanaa u dikk na bañ ko wi jaayee bokk ko sànni ci biir safara soo sale malayka yëpp daal di yuuxu benn yoon yow yàlla ci la yàlla na nag man sama ful la paase na ku ma sàlloo ma sànk la déedéet man yàlla du ma buur boobu la qul naa yaa naara kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim yàlla ne nekkal seddaay bu ne woon nekkal seddaay yem ci rek galaas rey ko mu ne wa salaaman ak jàmm ci la Ibrahima wàccee ci biir safara soosale safara bu lakkee rek yàlla la mi ngi ci biir safara sa Namruud di dox ba séen ko ne ko bërëb bu na tax ci biir safara kii kan la mu ne ko ki nga bañoon kooku la Ibrahima mu ne ko man la mu ne ko yow sa yàlla gi foor na lii am nga ko ci moom mun ngaa génn mu ne ko moos ndigal laay xaar moo tax képp kuy topp ndigal da nga am jàmm waaye képp ku bàyyi ndigal da nga lor yal na yàlla topp la ndigal yaa rabbi ci noonu ci la Ibrahima génnee ana nan la Namruus def mu ne ko yow sa yàlla gi dinaa ko reyal defal ko ay berne mu ne ko yàlla bi bëggul sobe yàlla gi bëggul lu lewul yàlla gi bëggul lu jaaduwul ki muy nangul inna allaha tayyibun laa yaqbal illa tayyib ku sell la ci ku sell rek lay nangu bés bi Ibrahima génnoon ci biir safaraam soosale mooy bésu tam xarit yal na yàlla taas ci barkeem ci la ko yàlla defee xutbu tawhid muy juróom fukkeel ak lu teg di maamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Namruus nan la ko yàlla alage moo tax nekk pànk baaxul booy pànk na nga seet fooy pànke waaye boo pànk ci yàlla sa mujj dina ñaaw moo tax ñi doon woote maqaam bu du seen maqaam ma yëpp yàqu nañu képp kuy wooteel maqaam boo xam ne yeggoo ca du sa cër sa mujj dafay ñaaw nan la mujjee yoo dong la yàlla yebal ci moom yoo dong la yàlla yebal ci moom yoo bi dugg ci noppam di yoo rek yoo muy dóor ay noppam di dóor ay noppam jël ndox di ko ca def jël diw di ko ca def yoo bu yàlla yebal diw mën na ko génne mu mujj nag yoo bi sonnal ko mu jël dàllam daal di ko dóor niir yoo bi dal mu ne am naa ci garab mujj gi mun na ko defal bopp bu dóoree ndànk yoo bi du bàyyi dafay dóor bu baax yoo bi soog a bàyyi ndeke yàlla mi ngi jëm ci alak ko ana nan la mujj a def mu jël benn waay fay ko daal di ko ca daal ne ko toogal fi sama wet bu yoo bi tàmbalee di yoori mu ne ko ni waa ji daal di dóor kaaba bi mu daal di daanu ci suuf yoo bi dal tuuti mu ne ko demal noppal ba mu ñëw kooku dem noppal kooku loolu rek moo tax ñu koy fay ngeen ni yàlla di alagee doomi aadama bu waa ji gisee buur bi mi ngi commencé ne tekk rek mu xam ne yoo baa ngi bëgg a dikk waa ji ñëw sukk ci wetam bu tàmbalee yoo ci bopp bi ba xamatu nu muy def mu daal di jox waa ji signal waa ji dóoraat ko mu daay daan ba mu demee ba liy sàppe ko mu ne dafay dindi bopp bi def beneen bopp cër bu nekk dina dagg borom génn doxaat waaye lii bopp bu dagg la laa ilaha illallah sëg ya rek ci la wooyee tëgg yi jox leen wurus jox leen jama jox leen peme jox leen ay leen jox leen ay yoos ne nañ ko tëggal bopp bu ñu tëggee ba pare mu ñëw ne def leen bët yi ñuy peme bëñ yi def leen ko muy jama ñu xal moo ci gën a mun jaasi te gën a gaaw loxo ñuy jongante di jongante ba kenn des kooku melax sax daw raw am ko taxaw fii ku gën a gaaw loxo yore bopp mu ne ko taxawal bu dóoree tegal waaye xamuñu tey buur dana saay ci wolof xam ngeen ko ba kii taxaw yëre jaasi gi ñu compter moom la nit ñi jël ba léegi benn ñaar bu ma ne ñett rek na nga dagg kii teg
ba léegi xale yi bu ñu rawante da ngay dégg benn ñaar ñett rek ñu départ yàgg na lool ci jamono moom buuru Joob moo ne benn waa ji yëkkati yaas ñaar waa ji gën a yëkkati ñett waa ji ne këla bopp bi daana këla teg ci bopp bi daal di weng dëral bi daal di walwal ñu xam ne buur fi mu nekk saay Namrus nii mooy mujjam Namrus googu ba tey ji fi yàlla jaaroon ak ñoom moom képp ku def la mu def rek yàlla teg la naka noonu du ci président du ci ministre du ci sëriñ du ci taalibe du ci borom alal boo wootee lu dul sa cër rek yàlla xam ne yaa ngi bëgg a bunduxatal diinaam gi rek wala yaa ngi bëgg bunduxatal jaam yi rek mu andi la loo xam ne dootoo talati sa bopp dootoo talati jaam yi loolu ngay tal rek te ku amul tal amoo dal sa dund lan la kese la neen la yal nañ yàlla may tal yal nañ yàlla may dal kon lii bésu tam xarit la ko yàlla defoon jamono di dox ba jamono yonent yàlla yuusuf ñëw yonent yàlla yuusuf lépp lu yàlla bind yuusuf moo ci gën a rafet lépp lu yàlla bind yonent yàlla yuusuf moo ci dàq waaye nee nañ li muy rafet yépp ndoxi bañu seydina muhammad ci lañ ko xooj subhaana zil mulk al malakut lépp lu taaru yuusuf moo ko gën a taaru waaye seydina yuusuf alayhi salaam ci ndox yi bañu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko xooj kon muhammad taaram kan moo xamoon taaru lan la ah moo tax ku baax ki bindkat bu rëy bi di maam xalifa ñas yàlla na yàlla taas ci barkeem di mag ci cheikh al islam alhaji ibrahima ñas ba mu demee ba jàkkaarloo bàmmeelu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu xool lan la war a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool bàmmeel bi ni seydina muhammad tëddee sahaaba yi abubakar ci wetam omar ci wetam def ko ne fa anta muraadullahi murit ak muraad du benn murit mooy kiy wuti muraad mooy ki ñuy wut si gis nga ñaari maqaamay duñu benn murit mooy ki bëgg muraad mooy ku ñu bëgg muridullaahi mooy ki ne yàlla ubbil ma muraadullaahi mooy ki yàlla ne ndax ma ubbil la dégg nañ ko dégg muridullaahi mooy ki ne yàlla ubbil ma muraadullaahi mooy ki yàlla ne ndax ma ubbil la moo tax maam xalifa ba mu demee ba tiim fi seydina muhammad tëdd abubakar tëdd omar tëdd mu xalaat lan la war a jëmm ji def ko ne rek doo kenn du yow fa anta muraadullaahi yow la yàlla wut si yow wuti woo yàlla yàlla moo la wut si neewoo ko defal ma yàlla moo la defal neewoo ko yéegal ma yàlla moo la yéegal subhaanallazi asra bi abdi asra kële defe ne inni zahibun ila rabbi ibrahim loolu la wax yàlla na defe ne subhaanallazi asra ibrahima defe ne maa ngi jëm sama borom yàlla defe ne muhammad kaay inni zahibun ila rabbi kële nag yàlla defe ne subhaanallazi asra Muusa ba ko yàlla ne dàng fa xara Muusa sa iqan Muusa dafa daanu xam kii na maa kazabal fuaadu wa ma raa Muhammad yoxiwul sax ba mu ne jàkk yàlla sallallahu alayhi wa sallam kon maqaamay duñ benn Muusa fa xara Muusa dafa xaweeku ba xam falamma afaaqa ba Muusa ximmalee ko xamatulum dafa ne subhaanaka tuubi ruubi Muhammad nag yàlla def na wa maa kazabal fuaadu wa ma raa moom xippalul sax dafa na jàkk yàlla ne ko attahiyatullahi azakiyatullahi ataybal salatullahi assalaamu aleyka ayyuhan nabi mu tegal ci wa rahmatullahi wa barakatuhu muhammad ak mbaaxam ba mu gestu ne assalaamu aleyna ñun ñëpp képp kuy ummatu muhammad yàlla na yàlla fay muhammad moo tax maam xalifa ne ko fa anta muraadullahi fil kawni kullihi lépp lu nekk rek yow la ci yàlla gis yow la yàlla di gis nga gis nit ñi waaye yàlla gisul kenn li aj ñi ka kaanal xalqu fi husni suurati melokaan bu taaru bi doomi aadama am ne ci yow la ko jële muy muhammad moo tax bu nit taxawee rek jëmm muhammad la bopp ga mooy miim ba boo xaccee muy baat bi boo defee aadam dell muy ñaari loxo yi nga def miim ba biir beeg dënn bi dikk na nga tàllal tànk yi daal ba feeñ na muhammad mi ngi noonu xaqiqatul muhammad ya mooy doomi aadama moo tax képp ku di dugg kuy nar a dugg safara yàlla daf lay soppi def la mbaam xuux waaw demal seet téere bu ñu tuddee kanzul mufiid ndax jëmm ji melokaanu seydina muhammad la te du dugg safara moom kon moo tax yuusufa ak li muy rafet yépp ndoxi ba ñu seydina muhammad ci lañ ko xoob yuusuf
ba ko yàlla naree defal teraangaam bu rëy boobu alayhi salaam ay doomu baayam ne duñ ko xajoo bu yàlla ne ngelaw neel ngelaw rek nga am jàmm waaye bu yàlla ne ngelaw nga ne duma ne ngelaw yàlla andi la celluweer walla celluweer nag kan moo ko mën a dékku bu la yóbbuwul it mu yóbbu say bagaan wala mu xeddi sa néeg moo tax bu yàlla ne ngelaw rek neel ngelaw waaye bu yàlla ne ngelaw nga tudd leneen lu dul ngelaw yàlla celluweer lay andi celluweer nag bu ñëwee doo tala tudd da ngay seet fooy muccee ba yàlla bëggee def yuusuf muy nabi di rasul di buur mbokkam yi ne du ko fi nekkee ñu jël ko dem sànni ko ci aw teen goo xam ne yaakaaruñ ne nit dana fa war a jaar seetal doomi aadama ak coxoram doomi aadama ak siisam doomi aadama ak fiiram dem mbég koo xam ne geñoom mooy sa geño bu yeboo na dee waaye li mu nekk du ko li ñu yaakaar ne dina ko nekk du ko nekk innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun lu yàlla na mu ci alamul amri benn ko kun dafay nekk ci alamul xalq rek lahul xalq wal amru kon kun alamul amri la fayakunu alamul xalq la foog dafay nekk kon sayidna yuusuf ci teen ngañ ko sànni woon ci bésu tamxarit la ci génn alayhi salaam ñu doxal ay jamono am na ko ñu tuddee yunus alayhi salaam yàlla yebal ko ci ay nitam lépp lu mu wax rek muy noonu yàlla ne ko nag mbir yi moomoo ko man maa ko moom del ma tàggu ngay soog a wax jeexam ci yàlla jañax ko rek lu mu dog rek mu wax mu mel noonu la yàlla bu ko jàngal nag ne ko borom kër ku ko njëkk a jóg da nga tëddaat ndax doo ubbi waañ mukk di taal ndékki ki tax bu jiitoo beeskat ci sën dana fa yàgg de paaka kenn du ko jiitu ci mbaram boo ko ci jiitoo njiglaay nekku ci ne ko yunus bàyyil ma waxe ngay yottali nitam yi daal di yëngal tooñ yàlla mu mer ngir yàlla merul ngir bopp waaye mu mer ngir yàlla ne seen mbugal dana ñëw ñu ne ko fi ak kañ mu ne ko ñetti fan yi seen mbugal dana ca wàcc yàlla ne ko nag du yow yaay décidé waaye man maay décidé yàlla téye mulkoom téye malakuutam bés ba dikk dara xewul kersa googu dal ko mu daal di jéggi géej nattu dal ko ca ñuy wontale mu téye na bant bi ci kawam na nar a daanu mu bàyyi boppam yàlla daal di yebal aw jën ne ko won na ko du sa ndawal de waaye dama ko bëgg a xamal ne yàllay jéeri mooy yàllay géej yàlla bi waxee woon ak Muhammad ci kaw asamaan mooy yàlla bi wax ak Muusaa ci doj yi mooy yàlla bi nar a wax ak moom ci biir ndox mi mu xam ne yàlla fi kulli makaanin wa fi kulli zamanin daiman wa abada hayyul lazi laa yamuutu jën nga won na ko mu gis ne moom mi ngi dund ci biir luy dund lii nag lan la kon ka mu bàyyi ca jéeri ja di ilaahul ard ndek mooy ilaahul bahr ci la ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin ismullahi al azam mi ngi ci biir tur googale jën gi attana ko waaye def ko giqi ci biti tur yàlla boobu ismullahi al azam mi ngi ci biir diggante weex yi bët ak ñuul yi bët kenn mënu ko imaginer lan la kon baatangoo loo ci wax yàlla dégg na ko ba mu ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin ci la ko jën bi giqi mu daanu ci tefes ba yàlla saxal aw garabu yomb ci kawam yomb garab bu barke la moo tax képp ku koy lekk goo xam ne mooy lekk waxuma lekk tey bàyyi ay weer déedéet képp ku koy lekkin gi ci jaadu naax du la dikkee mu moo taxoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ko doon jëfandikoo la sallallahu alayhi wa sallam kon jën bi kere ba mu ko giqee mi ngi toll ak bésu Tamxarit jamono di dox ba ñu yegg ci yonte Yàlla Ayub alayhi salaam mu feebar ci ay nattu yàlla yu jaaroon ci biir dundam feebar daal di ñëw tegu ci kawam ba yaram bi saxe amul benn cër ci cëram yi bu dul am na lu fa nekk di yëngu ci xeetu sax yi ay saan la ci biir yi ay ulde la ci biir yi ay sax la di dox mu ngi muñ rek jabar bi ñëw benn bés ne ko waaw seetal sa yaram bi ni muy buujee seetal ni dëtt yi di génnee seetal deret gu dee gi ni muy génnee seetal sa yaram bi foofu laal moo kotom tee ngaa ñaan borom bi mu ne ko ñaan borom bi mu ne wala ma wol la docteur mu ne ko docteur bi seet na ma moo ma teg jàngoro gi mu ne ko ñaan ko kon mu wéral la mu ne ko kerse woon naa loola la yàlla bind ma may jaam mu bind ñuy ay jaam mu jël jaamam dugal ko ci jaamam man may naan siic kon li tax mu tànn ma ci biir jaam yi man motuma ko de bàyyil na def ci jëmm jul ko soob bàyyil mu def ci biir jëmm jul ko soob muy dox nag di dox yàlla di ko natt ba am sax bu départ jëm ci làmmiñam am sax bu départ ñëw ci xolam mu ne yàlla nag day mbir xew na fala budda min shakwa foog mu tawat
yàlla ne ko taal bi ngir lan mu ne ko ngir yow làmmiñ bii laa lay tuddee xol bii laa lay xalaatee bu yàqoo lan laa deseeti ci yow yàlla ne ko ndeket du ngir yow waaye ngir man la ci la yàlla yebalee jibril alayhi salaam mu këdd ci wetam ndox daal di ball mu sangu naan ca yaram bi dellu ni meloon may ko njobootam ak lu ko ëpp ci lim ca ña deewoon ci safara sa te mu déggoon seen biir di toj ci safara sa te taxul mu yox-yoxi dellu gannaaw kon lii war nañ ci bàyyi xel ñun ku ci sa nopp metti jeex na da nga tawat àddina bi yëpp ku ci sibiru kër gi kenn dootu amati jàmm seetal ku dem ba saxe ñu ne ko ñaanal yàlla te bu ñaanee yàlla def ko waaye déedéet mi ngi xam ne inna azamal balaa'i ma azamil jazaa'i pay yàlla yi gën a rëy mi ngi ànd ak musiba yi gën a kawe mu am résistance daal di taxaw dékku li ko yàlla teg ba yàlla uññi loola la jamono di dox ba jamonoy Seydina Muusa alayhi salaam dikk Muusa juddu jéeri la sët la ci yonent yàlla Yaaqub waaye juddoowul seen réew mi ngi juddoo àll Égypte la juddoo fekk Firawna mi ngi foofale Firawna daal doon ku mbëru lool bu xëyee ne la demal liggéey nga ne tey damaa feebar mën nañu yeew loxo yi sa gannaaw comme liggéeyoo waroo lekk ku feebar nag te war a lekk te lekkoo dee moo ciy tegu Firawna rey na 10,000 doom ak ñaar ay liir ngir bu Muusa judd rek waaye mujj gi Muusa biir këram la yaroo Muusa mujj na ci biir kër Firawna la yaroo mu koy toppatoo ba Firawna nekk ba Muusa nekk waxambaane am lu fa xew ñu bëgg koo jàpp toroxal ko mu bàyyi réew ma dem fu ñuy tuddee Madiana ba yàlla may ko mu gorowante jël doomu yonent yàlla Suayb ba ñifsi di woote li ko yàlla wooteloo Firawna ne ko nag doo ko fi yekkee Muusa génn ànd ak ñu ko gëm dem ba sës ci géej seen kanam Firawna seen gannaaw ñu ne ko fu ñu jëm mu ne yàlla mi nga xam ne moo ma yebal defloo ma li ci moom lañ jëm ba Firawna demee bay jegeñ ci la yàlla ne Muusa jëlal sa yat bi nga dóor ko ci géej gi ci la ko dóoree mu doon 10 yoon ak ñaar yoon ci biir géej yéeme na ci la Muusa jàlle mucc ak ñi mu àndaloon Firawna daal di ca dugg géej gi yëpp daal di fermé ci kawam fa la des kon lii bésu tamxarit la yàlla musaloon Muusa ak i nitam waaye mu àllak ca Firawna ak i nitam moo tax ba yonte yàlla Muhammad ñëwee Madina mu fekk yahudi di ko woor mu daal leen laaj lu tax ñu koy woor ñu ne ko haza yawmun azimun ci bés bi najjallahu Muusa wa qawmahu wa ahraqa Firawna wa qawmahu fa saamahu Muusa shukran lillahi fa nahnu nasuumuhu yonte yàlla Muhammad leen nahnu ahaqu bi Muusa fa saamahu wa amara bi siyaamihi mu ne leen lu tax ngeen di woor bés bi ñu ne bés bi bés bu màgg la Muusa mi doon suñu yonant ci bés bi la ko yàlla musale ak i nitam alak ci Firawna ak i nitam Muusa woor ko ngir sante ko yàlla moo tax ñu koy woor Muhammad leen nahnu ahaqu bi Muusa minkum ñun ñoo leen gën a yey ci Muusa ndax suñu pas-pas benn la ki ko yónni moo ma yónni Muusa dafa dikkoon di ruuj rek won leen ne maa ngi ñëw man maay ki taxal Muusa ñëw jamono alayhim assalaam naka noonu ci bésu tamxarit boobale yonent yàlla Daawuda xew-xew bi mu tàbbiyoon ba am ca xaar ma yàlla di jooy guddi di jooy bëccëg ba nee nañu rongoñ dafa mujjoon a xotti lexam mus naa gis benn waay bind téere ne loolu xaabaabal la rongoñ naka lay xottee lex xanaa ñàkk a jàng science la boo jàngee morphologie gis lii génn ci biir doomi aadama lu ci bëri ay acide la gisoo boo won noonu yax it buy génn du nekk yax boo doon lekk ba yéey yax won na ko it bés buy génn di doon dem àll doo gis yax ba waaye biir dafa am ximdu bu ci nekk ximdu mooy acide ci arab dafay toqal ci kaw loolu seeyal ko buy génn dafay doon leneen waaye du doon la mu nekkoon rongoñ dafa am acide te yaram bi lu nooy la lu jeexital ci moom dafa yomb kon jooy na ba rongoñam gas na lexam ba mu doon góom waaye ci bésu tamxarit la ko yàlla jéggale mu dellu ci sagoom nabiyu la woon yàlla def ko rasul may ko neex ab baat bu doon jàng zabuur njanaaw yi duñu mën a lekk duñu mën a naan dañ koy déglu rek yonent yàlla Suleymaan nguuram ba yàlla nangu woon ci moom ba mu nekk ca tefes ba di liggéey ànd ak mool yi di xëcc gaal gannaaw ba mu nekkee di malik bésu tamxarit la ko yàlla delloo nguuram mu amaat palam googu nga xam ne yàlla may na ko tapi bu ca toogee benn xéem weer la benn gontam weer la gudwa shahrun
wa rawa shahru waaye Seydina Isa alayhi salaam bi ñu naan moom lañu daaj ci croix te du moom lañu daaj ci croix abadan bésu tamxarit la ko yàlla suqali woon génne ko ci solo soosale am nañu andi ne bésu tamxarit yonent yàlla Daawuda ci la ngumboom ngi jeexee gannaaw diiru ñeent fukki at mu gisaat gumba ñeent fukki at yàlla mayal ko mu xool dellu ci sago lii lépp ci bés bi la xew kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bésu tamxarit la ko yàlla joxoon décision bi ne ko na nga gàddaay jógee Makka jëm Medina am na ñoo xam ne du ñu tuub du ñu jur kuy tuub du ñu am sët bu tuub du ñu am sëtaat bu tuub am na ñu dul tuub waaye dinañ am doom yu tuub si loolu Abu Jahl bokk na ci Ikrima doomi Abu Jahl te saxaaba la am na ku dul tuub dana am doom bu tuub am na ku dul tuub du am doom bu tuub waaye dina am sët bu tuub mu ne ko Muhammad loolu dikkagul bàyyi ma samay jaam demal Madina fa la bàmmeel ba Madina woote ga fa la Madina fa lañ lay wuyuusi Madina ponk diina yi fa lay feeñee moo tax ba yàlla di farataal aj Makka Madina la ba yàlla di farataal weeri koor Madina la ba yàlla di farataal azaka Madina la ba ñuy julli juma Madina la mboolem ponk d'islam yaa ayyuhal lazina amanu yépp Madina yaa ayyuhal lazina amanu rek yaa ayyuhan naas yi mooy makkiya waaye yaa ayyuhal lazina amanu yépp madaniya la kon mbokk yi bésu nisfu Shaabaan mooy guddi fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu mboolem li yàlla na ma def ci at gu bees gi ci lay ñëwee ci li ñu tudde alwaxul maani nitu yàlla yi fa la ñuy gisee fa la ñuy xamee fa la ñuy jëlee mooy àllu yi nga xam ne ñoom ñoo wër alwaxul maxu yàlla dina ci bind dara waaye bu ñu ñaanee wala ñu saraxee dana ca bawoo bu jógee foofu ñëw ci alwaxul isbaat foofu it day nekk rek waaye mun na oyof mun na gaaw mun na yéex waaye bu yéggee ci lawhul mahfuz jeex na day nekk kenn mën a ci dara yamhullahu ma yashaa min alwaxul mahwi wa yusabbit fi alwaxil isbaat wa inda ummul kitaab lu yéeg ci kaw nag kenn mën na ko fom bu demee ba bésu laylatul qadar nag diggante ba ñaanoo ci lu soppi safaan ñaanoo ci lu yokk teraanga liggéeyaloo nitu yàlla liggéeyaloo yàlla te liggéeyal nitu yàlla mooy liggéeyal yàlla loolu day daal di sottee diw dana dee ren diw dana aji màkk ren diw dina yàqule ren diw dina baaxle ren diw dina falu diw dina folleeku diw dina ngénte diw dina dëcc lépp yàlla mi ngi koy teg ci alwaahul maani bu ca jógee ñëw ci alwaahul mahwi bu ca jógee ñëw ci alwaahul isbaat bu ca jógee soog a ñëw ci lawhul mahfuz lu fa yéeg nag jeex na day nekk rek lu soppeekuwul xatta matla'il fajri bayna salaatu xayru mina nawmi ci bésu fajar loolu dootu soppeekuti mu day nekk rek waaye nag du tàmbalee dox bu dul ci guddi tamxarit ci lay tàmbalee dox nag at bu bees baa ngóob lépp ci lay xew moo tax yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gàddaay gi ci weeru gàmmo la woon ndax ci weeru gàmmo la dugg foofale ci bani amr ak bani saalim bun awf waaye bésu tamxarit ci la ko yàlla joxe ndigal ne ko lii la nekk lii mooy suñu 31 lii mooy suñu 1er janvier julli di tey ak seen ñàkk fulla xale yi jàng ni yore seen kay di dem ci école yi koo ci laaj 24 xam na ko koo ci laaj janvier xam na ko Ascension Pentecôte Pâques Toussaint xam nañ li ko waral ak fan la ci at koo ci laaj tabaski lu koy waral xamu ko korite lu koy waral xamu ko gàmmo tamxarit kastu rajab nisfu shaabaan laylatul qadar xanaa événement yi bi ci am lekk ba sa kollu fees moo leen koy fàttali ko waaye événement bi suuxalu leen du yàgg mukk ba nga gis ba si gàmmo catholique yi jënd xar di ko rend ngir màggal Seydina Muhammad doo ko gis abada wala lii tamxarit la ñu ngi génn dem di yalwaan ci kër julli di wala ay ashura naka catholique yi doo ko gis mukk 24 julli di 31 ñooy dem jënd cadeau yi ay papa Noël ay père Noël ana fan la ñu jëm ummatu Muhammad nen moo gën a tuuti nen 31 wala 24 boo ko toggee jox ko sa njaboot ngir ñu bëggu ci bés bi lépp lu wàccoon ci kaw Seydina Muhammad weddi nga ko lépp loo jëfaloon yàlla màbbalu boo demee ci marché yi ñu ngi jënd cadeau yi rek lu tee bésu tamxarit tey ñu jënd cadeau jox ko seen njaboot lu tee korite ñu jënd ay cadeau ay oto ay roppalaan di ko jox xale ngir ñu xam bés boobu bési lan la
di maslaa bi ñu maasale la loolu ban diina la ñu ne dialogue nañu dialogue diggante jullit ak yéeféer jullit lan la suñu aljuma duñ ko noppalu seen dimanche la ñuy noppalu suñu tabaski benn bés suñu tamxarit benn bés ana lan la ñuy maslaat ñi gën a néew jël nañu lépp lii wax bi foog mu am lu neex doomi aadama nañ ko def li Sëñ Tuubaa waxoon rek lam axaf aduwan walam arju sadiqan zimaami bi yadillah yaakaaruma xarit bu may dimbale ragaluma noonu bu may lor sama nos ko maa ngi ko teg ci loxo yàlla lu mu dogal ci man gërëm na ko diiney islaam day li mu am mooy tam xarit mooy gàmm mooy nisfu shaabaan mooy kastu rajab bés yu màgg yi nga xam ne moom la yàlla may nitu yàlla ñu màggal ko ndax ay nitu yi diine la màggal nitu yàlla màggal yàlla dong la Seydina Muhammad moo ko wax man akrama aliman faqad akramani wa man akramani faqad akrama allah wa man akrama allah fa ma awul janna ku màggal góor yàlla man yonent bi nga màggal ku màggal yonent bi yàlla nga màggal yàlla na ko màggal sa kër mooy aljana rek yal na yàlla fay yàlla kon xanaa bés bu njëkk bi moo war na doon suñu 1er janvier ku baax ki mi ngi doon naan sànq ñu leeral lan moo tax ñu jël ko ci bésu gàmmu ak bésu tamxarit ne bés boobu mooy bés bu njëkk ci at bi dafa am lu ñu tuddee nuqtatu taxawul mooy point de transformation lii tomb la am na ci nit ku nekk ma joxe ci misaal bu jege ñu ngeen ko déggee amul kenn ci yéen ko amul portable wala cellulaire yi mooy seen téléphone yi ngeen di gàddu wala téléphone fixe yi demal nga jël sa téléphone nga xool ko boo raayee ni di raay ni bi ci digg bi da nga gis benn tomb goo xam ne doo ko gis waaye sa loxo moo ko daj jël leen portable ngeen xool lii mooy nuqtatul bidaaya tomb googale téeméeru téere yi yàlla wàcce ak ñeenti téere yi ni ko Sëñ Tuubaa waxe ci tasawlu siraar téeméeru téere ak ñeenti téeméeru téere yépp mi ngi ci tawraata injil zabuur ñetti téere yooyu yépp ñu ngi ci biir alquran li muy rëy yépp mi ngi ci biir fatiha li muy rëy yépp mi ngi ci biir basmala di bismillah rahmaani rahim li muy rëy yépp mi ngi ci biir tomb ga bii kaana maa kaana wa bii yakunu maa yakunu mooy big bang bi nga dégg tubaab bi di ko wax bee muy big bang mooy tomb bi njëkk a toj mbindeef yi feeñ te mooy xaqiqatul muhammadi tomb googu la ñu tuddee nuqtatul taxawul wala nuqtatul imtilaa moo tax yàlla ne wal fajri du fajari njël de fajarul imtilaa feeñu mbir yi moo tax tey àddina bi tënk nañ ko muy àddina bu muy benn dëkk ci ay internet daanaka mondialisation bi ngay dégg arab yi naan ko al awlama nga xam ne diggante fii ak Paris mi ngi mel ni fii ak minbar bi lépp nga xam ko ci saase boo dugalul secret bismillahi du dox foo nga def w point mu soog a def te w mooy waa foo nga def ñett waa te waa bu nekk juróom-benn la muy fukk ak juróom-ñett nga teg ci tomb bëgg muy fukk ak juróom-ñeent di bismillah rahmaani rahim di fukki araf ak juróom-ñeent fokk nga def loolu www point com fokk tomb ba ñëw rek bu loolu dem voilà beneen w di waa beneen w di waa booy bind wal fajri w ngay def wala yéen ñu jàng tubaab booy bind wal fajri w ngay def kon w bu nekk mooy waa wal fajri te waa juróom-benn la juróom-benn ba muy ñetti yoon muy fukk ak juróom-ñett nga teg ci tomb ga muy fukk ak juróom-ñeent mooy arafu bismillah rahmaani rahim tomb googu nag boo seetee téléphone fixe yi ak portable yi boo ko lambee rek ci wetu 5 bi da nga ko daj foofal lii am na ci biir nit dafay dox ñii seen mbos dox na ba yem ci seen bët lu ñu xool yàlla nay njiglaay li ñuy gis kenn du ko gis Seydina Ali dafa doon gis bay gis jigéen bu ëmb doom bi di mu tëddee ci biir dafa doon gis ba gis bàmmeel ki ca nekk nan la mel karamallahu wajhahu moom bëtam lu mu xooloon rek noonu la am na ñii seen loxo lay doon ñii seen làmmeñ lay doon gisoo sëñ Fall yàlla nañu yàlla taas ci barkeem sama mbokk bi Mouhamed Mamoun kër ñu ngi waxtaan yàlla na yàlla yëkkati ko yokk ko maqaama dafa am ku ñëw ci sëñ Fall benn naari gànnaar la mu am góom boo xam ne
mooy seen góom ñu tuddee góomu deyal bambara moom lay tuddee Kélébé yàlla dogal mu faj ko gànnaar gi yëpp wérul fu mu dem di wér mu dégg sëñ Fall mu daal di war gële moom ñëw Touba kenn mënu ko jegeñ ngir xet bi góom baa nga xóot mu ngi ci takk lépp yoon yaa ngi ko topp di mbiiw rek mu ne sëñ Touba man de lii moom ànd ci yow sëñ Fall ne ko waaw mu daal di muuñ moom ku amoon charme la sëñ Fall saa soo gisee rek boo jaxasoo it da ngay dellu ci sa sab miin naa ko lool daana ñëw ci wàqi naan foofu di fekk Cheikh Moulay Hassan radiyallahu anhuma booba maa ngi fare ndaw miin naa ko lool yal na yàlla taas ci barkam yaa rabbi moom naari gànnaar bi teg tànkam ne ko man di lii laa la àndal mu xool ko mu daal di jël benn këyit rek am def ni lem ko jox ci saa si mu jox ko naar bi ne ko def ko ci naar bi def ko ci naar bi balaa muy yegg gànnaar góom bi wow kong naar bi di dox sooxatul benn weñ toppatu ko benn xet amatul naar bi tekki tànk bi gis mu mel ni yaram bi ci des dara nekkul même lëkkat feeñatul naar ak waa macha allah bëgg xéewal mu ne moom dafay sa téere bi lu ci sëñ bi bind xanaa bu ëllëgee moom tam mu koy defal nit ñi di ci jël jamono mu fekk ca kayit ba sëñ Fallou lim ci bind yëpp mooy góom bàyyil naar bind ci ay alxuraan bind ci hadis góom bàyyil naar lii la bind ci kayit la lii étonné naar bi mu ñëwaat Touba ne ko mënoon nga ne rek góom bàyyil naar waaye nga takkaloo ma lu rëy lii waaw mu ne ko mënoon nga ne rek góom bàyyil naar waaye na jël kayit bu rëy bi takk sama tànk ne ni góom bàyyil naar fekk nag nuqtatul intilaax bi moo nekk ci làmmiñam bu waxee day nekk lii la ñu tuddee nuqtatul intilaax wala nuqtatu taxawul wala an nuqtatul markaziya mooy baa bi nekk ci bismillah rahmaan rahim moo tax nitu yàlla yëpp ñu ngi daw di wut tomb boobu bii kaana maa kaana bii yakun maa yakun dana am ñoo xam ne ci seen nopp lay nekk lu ñu dégg rek faju na am na ñoo xam ne seen tànk lay nekk fu ñu teew rek jàmm am na yal nañu ko yàlla defal yaa rabbi ci guddi gi nag daf ciy bëri loolu dafay bëri guddi yu mag yépp daf ciy am dana am ci guddi aljuma dana am ci guddi laylatul qadr dana am ci guddi nisfu shaaban dana am ci kastu rajab dana am ci guddi tabaski dana am ci guddi korite dana am ci guddi gàmmu dana am ci guddi gi waaye bu dul guddi gi lépp bu gàmmu moo gën a bëri ndax juddu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi kenn du tolloog moom ñi yegg yëpp ci yonent bi lañu yeggee moo tax bàyyi radiyallahu anhu Cheikh Ibrahim Niass ba mu ne jàkk xool weer bi dafa ne xani an li ibrahima allaha hilaalun bada lin nazirina jamaaluhu mu ne lu nit jël ci man nangu naa mu yóbbu ko waaye borom weer bi danaa ci buuxante bi jeex ci tàkk xani an li ibrahima allaha hilaalun bada lin nazirina jamaaluhu kon guddi gi loolu def ciy bëri guddi tam xarit moo tax nitu yàlla di ci def ay sarax di ci def ay saafara ndeysaan mahjubi ni ñu ne saafara ay bidaa la liñ ci dajaloo di ñaan ay bidaa la nuqta boobu jullit dana ko am yéeféer dana ko am ku fiir ak moom rek da nga ko jël ñu ngi ci nit ki waaye li koy yokk dafa nekk ci béréb ya guddi yi moo tax nitu yàlla yi di gëstu guddi yi di gëstu bëccëg yi fu ñuy dajak nuqtatu boobale ñii danañu dajak moom ñu doon ay taalifkat yu rëy li ñuy bind ci téere kenn du ko bind ñii jël weñ tëgg ko mu doon avion ñii jël weñ tëgg ko mu doon oto ñii defar ay téléphone ñii defar ay appareil photo ñii defar ay appareil caméra ñii defar ay satellite ñii defar ay bomb nuxta boobu la daf lay def loolu keneen mënta def ngir dangaa toll fu keneen tollul ci guddi gii nag daf ciy walangaan guddi tamxarit moo tax nitu yàlla duñ ko nelaw ba njël jot même ku doon nelawante tuuti sax wéeru tuuti du ñu nangoo wéeru ci guddi gi ngir jéem a dabaatal bi nekk ci moom mun a correspondre ak boobu la ngir ñu mun cee dolle boo ci dajee boo bëggee taalif kenn du la gën a ti taalif boo bëggee doon président boo bëggee doon borom alal da ngay dem ba dañu ne ñengokat la fekk du ñengo da nga dajak point yooyu mu agrafé wu ak sa bos rek wala ngaan gi yooyu nga doon loola la yore ay milliards tabax ay immeuble nekk président foo jaar ñu lay tàcc lii tomb boobu la waaye jotaay bi nag laajtewul ñu développé ko incha allah maa ngi ñaan yàlla ñu def ci yeneen jotaay ba yàlla gën a yaatal lool doomi aadama yi xam nu ñuy dabaatalee bés yi
yal na yàlla dimbaleñ yaa rabbi yàlla. kon oustaz li nga waxoon loolu lañ ci mën a jomp moo ko toxal ci bés bu njëkk bi andi ko ci bési fukkeel boobal ngir Seydina Muhammad ci la ko yàlla joxe gàddaay bi muy tomb goo xam ne ci la lislaam tasaaroo mboolem gox-goxaane àddina mu daal ci yegg bés bi nag liñ ci bëgg mooy fukk ak ñaar yi boo demee ci masaalikul jinaan nee na sawmun salaatun sillatun wa ruslu sadaqatun taqlimu zufrin kuhlu oor ko def ci naafila daañ ko def léegi incha allah jox ko ci mbokk sangu ci saraxe ci lelliwe def tusngal nemmeeku ji ku feebar te bëggal ko siyaara ji borom xam-xam bëggal ko raay bopp jirim xam ne kii day baayam mi ngi fi woon démb li ko yóbbu moo la yóbbu jàng suratu qul huwallahu junni yoon waaye it nga yaatal teraanga ci njaboot gi kon incha allah bëgg nañu nag bi ñu fi rey bu leen dem bàyyi ko fi seen alal la ñi ci woor nañu toog ndogu fi muy seen xéewal ngir jàmm gën a yaatu ci réew mi yàlla nañu ko yàlla jàppale yaa rabbi tomb googale naka noonu gàddaay gi ci la ko yàlla joxoon Seydina Muhammad fi ñuy mujjee mooy ci la Karbala xewoon Karbala daaw tari nañ ko mu yaatu lool comme enregistré nga ba koy teg jaarul jaaraat ci waaye ñu barkeloo ko rek bés boobu ci lañu boomoon imam al-Husayn di ñaareel bi doomu Fatimata bintu Rasul duñu ay seex de def leen nef xam ngeen nef ba mën a mbaa fa li sëre def leen nef duñu ay moroom Xasan moo mag Husayn tegu ci Xasan ku lewetoon Husayn ku tàngoon fii ba tey ci nuqtatu boobu ma doon wax tomb googale ñu bàyyi ci xel rawatina borom kër yi dana am doom bu ñëw ci yaayam rek la jeng boo amul xel rek da nga ne doom boobu daf laa contre daf laa bañ kii de yaayam rek bu amee yaayam lay jox buy wax yaayam lay diisul am doom bu ñëw moom baayam rek baayam lay wéetal baayam lay waxal baayam lay jox ci bésu sosu lay doon bu fekkee nuqtatul xasaasiya boobu tomb gi ma doon tudd te ma jox leen ci misaal ci seen téléphone yi nga xam ne da nga toll fii di wax ak ku nekk Amérique te bouton fiil nekku fi tomb googale buy dox ci góor di dox ci jigéen ba mu jàkkaarloo keroog doom sosu seen diggante doom boobu dafay balancé wu day nekk ci baay dana am lu jigéene dana am lu góore baay ak yaay mooy yem ci moom li muy wax baay lay wax ndey lu muy defal ndey lay defal baay bu baay yëngoo rek mu yëngu bu yaay yëngoo mu yëngu dafa am équilibre waaye bés boobu bu fekkee tomb boobu ci baay dafa fare kanam doom bu juddoo dafay góore bu dee jigéen ñi dafay góore bu baayam meree mu mer yaayam nag bu meree yoonam lu mu am baayam la koy sédd baayam lay diisool bu dee jigéen ñi dafay góore waxuma nekk góor jigéen de bi maanaam ci baayam lay gën a jeng bu fekkee keroog ba doom bi di sosu tomb googale di nuqtatul bidaaya ci wàll kanamu yaay la nekk doom sosu ca doom boobu dafay jigéene doonte góor la ci yaay lay jeng jëm bu nekkoon bitim réew mu dégg yaayam feebar na dafay jël avion ñëw léegi waaye bu déggee bàyyi feebar na dafay dem daal di ko yónnee lu mu fajoo ah papa maa ngi lay ñaanal de waaye du ñëw dafa jigéene waaye bu yaay bi yëngoo rek mu ñëw kon borom kër yi foog ñu xam ne li doom bi def du sagoom waaye dafa am lu nekk ci biir lu koy defloo sa doom bu fekkee dafa góoree ñëw bàyyi lii de mi ngi ni loo jox sa yaay ah sama yaay di jox ma ko dara xanaa loo ko jox ne ko séddale ko nga jox ma cër demal ci sa yaay tam nga jox ko nga waxtaanal ko ba mu bëgg nga gis kër ga juyoo du fa am bu fekkee doom bi dafa jigéene yaayam rek bu fekkee yaayam ko am xel la ah lii nga ma andil kan man dama am kilifa demal ci sa baay lu ma sédd baax na doom daal di gën a jegeñ baay nekk seen diggante lii mooy andi jàmm ci kër waaye bu doom góoree baay jël ko doom du jubóog ndey mooy fitna yi xew diggante doom ak ndey xasante xalabante rek doom bu jigéenee tamit yaay na ko dimbale del jegeñ sa baay demal tàggu ko waa jàmm dafay xew waaye mu jigéenee rek yaay jël ko taf ko ci boppam moom lay wax moom lay jox moom lay jëflanteel ñu ber baay itam gis boppam maa samp sama kër da ngay génn fitna daay tàmbali kon lii da ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax du sago ci doom mu jigéene du sago ci doom mu góore bésu sosu la yàlla nee na ci alquran kullun yaamalu ala shaakilatihi sayyidina muhammad ne kullun muyassarun lima xuliqa lahu
yal na yàlla dimbale ba ñu dégg tomb yooyu la. moo tax alxasan dafa jigéene woon ci yaayam la jàngoon jëm, moo tax ba coow xewee ba ñuy xaccoo xilaafa ga moom mu bàyyi leen xilaafa bi daal ko bàyyi Muawiya, moom jàmm la bëgg mu mel ni yaayam la. al-Husayn na dafa ñafante di ñafante ba ñu rey ko ci Karbala fekk mi ngi ci juróom fukkeet ak juróom-ñaar ci atum juróom benn fukk ak benn. keroog alxasan keroog lañ ko xiifloo, keroog lañ ko marloo moom alxasan, ñu rey mbokkam yépp, doomam yépp ñu ngi toog, ñu ngi leen wër ndomb. ndox a ngi nii di ndox mu sedd di géej gu ñu tuddee furaat, géej gu neex bay tem-teme mënu caa yegg, ku ne da ngay naani rek fett daal la dogale nga daan. al-Huseynu daal di jël doomam yëkkati ko ca kaw ne ay yéen kay bu ngeen ma gisul man Huseyn gisu leen sama ndey te mooy Faatimatu bintu Rasuul. wax na lu rëy, Faatimatu bintu Rasuul, ndax kero ba muy sosu Jibril la yàlla yebal ne ko demal illiyiin, aljana goo xam ne nee nañ bu ko kenn sàkku, yàlla mooy sélectionné ñi fa jëm. wa ma adraka ma illiyuun kitaabun marquum yashhaduhul muqarrabuun, ñi yàlla tànnal boppam a ñoo fay dugg, moo tax ñu ne bu ko kenn ñaan. yàlla dafa yebal Jibril ne ko demal illiyin nga jël fa pom ci garab sàngam, kër gi Seydina Muhammad nar a dëkkee sallallahu alayhi wa sallam. seetal rek minhu ilayhi mu jël ca pom andi ko, ñu xaaj ko ci digg bi, Xadijatu lekk xaaj bi radiyallahu anha, Seydina Muhammad lekk xaaj bi. deret bi jóge ci pom boobale ca la yàlla bind Faatimatu bint Rasul, muy leer jóge ci Seydina Muhammad tàbbi ci ruuxumu Xadijatu. moo tax musta gis mbërëk, moom dafa doon wasin te lu gis deretu jigéen ñu tuddee ko Fatima, waaye baayam mi ngi ko tuddee woon albatuul, yaayam tuddee ko Zahra. boo taalul làmp ci néeg sa bu duggoon dafay leer, dal nañ ko yàlla fay leer. moom dong moo dund ba denc baayam, fekkee denc baayam, te baayam dafa faatu ñu teg ci ay weer moom te mu génn àddina. ku bëggoon jàmm la, ku doon defal nit ñi jàmm la, moo tax yàggul gannaaw baayam. dafa góore dafa moom ci wàllam dafa nirowoon ak Seydina Muhammad. alxasan dikk daal di jigéene doon yaayam, doon ku lewet ku bëgg jàmm, ba ñuy xaccoo xilaafa bi digganteem ak Muawiya mu daal ko bàyyi, rakkam jël ko te mooy al-Husayn, jaayanteeg doomi aadama yi. waa Irak ne ko sa baay fii la nekkoon ci Kuufa ci Najaf, sa baay fii la tëdd, kaay ñun danañ la wuyu. mu yónnee Muslim bun Aqil ak Seydina Ali benn góor moo leen jur mooy Abu Taalib, mu yónnee doomi baay tëral. benn bés rek fukki junni nit ak juróom-ñett ñoo jébbalu. waaye bi xibaar ba yeggee Damas ba Yazid bun Muawiya yebal nit, daanaka keroog la ñu tubbi ñoom ñëpp. war baaxul, jàmbu baaxul, ku échec rek da nga ànd ak warkat, ku ñàkk a yegg fi nga jëm rek da nga ànd ak ay wurujkat. ñu rey mbokkam yépp, ci la yëkkatee doomam boobale ne bu ngeen ma mayul ma naan man doomi Faatumata, bu ngeen seetlu ne sama baay mooy ki doon dàq góor ñi di Seydina Ali, saxaaba yi li ñuy bëri yépp sama baay moo ci am karamallahu wajhahu, musta sujjuta zanam. ba ko yaay mu ëmbee bu ne dafay dem ci bërëb bu jigéen ñi rek mu taayi tànkam ci biir, mu foog ne dafay matu mu delluwaat. maay doomi kooku, man maay rakk alxasan. ñu xam ne kii nag kaalaam gi mu teg ci boppam bu xulbaa rek ñëpp fekki ko. ba mu yëkkatee doomam bi ne kii nag du ngeen ko may mu naan rek, am ko ñu tuddee Xuseyn boobu Saad la, daal di jël fettam ne ko xus, jël ko nga nàndal ko. fett bi dugg ci xale bi génn fële, deret bi daal di roose Xasan al-Husayn. bés yooyu yàlla nañ ci yàlla musal yàlla. al-Hasan xam ne nag mbir mi xew na, ci la ferank la ñu ne ko mun nga daw, mu ne man ma daw, sama baay musta daw, sama maam musta daw, man duma askan guy daw. immal intisaar wa imma shahaada, ma gàññe rek wala ñu boobu ma may shahid ma doon martyr, waaye man ma daw. fu ñu koy nettalee ji, man maay doomi soxna Fatima, man la sama maam nekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ci lañ ko fekkee foofu la def jëf ju ñaaw boobu ci moom, jëf joo xam ne xolu julli dana cooy ci dégg ko. ku ñu naan Shammar ibnu Zi Jawzan, turam ba sax rafetul, ci la daggee bopp bi daal di ko yót Yazid. am na ñetti béréb yoo xam ne man ziyaare naa leen, kenn ku nekk ne fa la nekk. boo demee ci Babul Faradish ci Jaamiul Umawiya ci Damas di capitalu Syrie, am na ñu ne fa la bopp ba nekk. boo demee Asqalaan ci Palestine nee nañ fa la nekk. boo demee ci Qahira am na béréb bu fa nekk, nee nañ fa la nekk.
ñetti bërëb bu nekk nee nañ boppam moo fa nekk mbokk yi gën a bees la moo fi nekk waaye gën a metti la déedéet kii bés la bés goo xam ne asamaan di dañ di ko jooy ba yowmal qiyaamati kon bés bii la yàlla tànnaloon alxasan ngir mu fekk maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk magam te mooy Seydina alxasan waaye fekk baayam te mooy imaam Ali waaye fekk ndeyam te mooy Fatimata bint Rasul ay bés yoo xam ne war nañ ko fàttaleeku fa zakkirum bi ayaamillah fàttaleeku fanu yàlla yooyu la lu la dalati daloon na ku la gën lu xeweti dangaa gën a bees la waaye am na ku la jiitu le woon kon ñun ñëpp ñu sant yàlla bu ñu la tëjee ci kaso bi dañu la tëj ci bàmmeel bu ñu la tëj ci kaso bi dañu la tëj ci bàmmeel lu ñu la jëlal baax na waaye comme baatu laa ilaha illallah mënuñ ko génne ci dënn yi doñ waaye Israël li ma leen di yëgal ci xar baaxu yàlla ci tëraliinam montagne glace la rek jant bi koy seeyal mi ngi ne di ñu loolu la am lu may wax ci foofu ña cay daanu nag sant yàlla du neexu kenn ñu bëri waaye na shahid ci ummatu Muhammad la bokk ëllëg kenn ku nekk mun na ràmmu ay juróom-ñaar fukki junni nit ñoo xam ne safara moo yeen ci ñoom képp ku daanu yaa ngi défendre sa aq yaa ngi défendre sa alal yaa ngi jihaad ngir yëkkati baatu yàlla nga deece loolu shahid la aljana nga yeewoo ci shahid nag nit ñi bëgguñ ko bëgg nañ di yàgg ànd ak doomi aadama bi waaye ku ci des da ngay ràmmu jàmm yowmal qiyaamati te lii xew ci jamono ji bu ñu amul ku ñu ràmmu ëllëg du baax de ndax sëriñ si talatuñu taalibe yi sëriñ si ministre la ñuy déglu tey ak président yi seen tiitar mooy ministre moo ma woo te ministre moo waroon a fekk sëriñ yow miy wax ak yàlla kuy wax ak àddina yow nga koy fekk kii wax ak yàlla moo war a toog kii wax ak àddina fekki ko tey dem nañ ba dañoo compter ba ñu sëriñ si faaletuñ kenn ngir nga yaakaar billet Makka ci ñoom wala billet umra wala ñu jox la benn kat-kat wala sa may la benn kër ci HLM wala ci Sika bi yëg ngeen lu fi yàggul dara ñëw nañu andi fi seen alal andi fi lu nekk ba ñuy génn kenn ci ñoom ne comme nee na bu tuflee du mar dana yàgg oto yu neex yi sëriñ si di dawal du ci bokk kat-kat a ngi ne la gaare ci kër gi moo dàq seeni bos te jaayuma sama diina man kaana lillaahi kaana laahu lahu waaw boo nekkee yàlla yàlla du la nekkal de da ngay nekk yàlla boo bëgg rek yàlla def kon taalibe yi bu leen xeeb seen bopp ñaan leen ci yëngu-yëngu yi jamono arab nag moom xanaa yéen a demul ci ñoom ku dem ci arab da nga xam ne arab moom macha allah arab la rek waaw yonent yi moo tax ne na zuuru wala tujaaru na ngeen leen ziyaare waaye bu leen dëkk ak arab yi na ngeen dem ziyaare rek delsi waaye bu leen dëkk ak ñoom de am na lu fa nekk moo tax mu wax loolu zuuru wala tujaaru na ngeen ziyaare waaye bu leen dëkk ak arab yëpp ñu ngi seetaante benn président boo xam ne du jullit mi ngi dëkk bu ñu tuddee Venezuela capitale am ñu ko tuddee Caracas moom moo ne drapeau Israël nañ ko wàccee ba mu yëkkati ci réewam nañu dàq ambassade na génn ku doyee dee ni ci réew doomam moom du ko bàyyi ci réew ci la génne ambassade bu Israël ana ban réewu arab moo génne ambassadeur Israël ana ban réewu jullit moo dàq ambassade bu Israël bu ñu gisee Israël kay yahud dañuy daw fóon ay loxo ngir ragal Amérique dem na ba tey jii arab yi ku ci bugg a wax bismillahi ngir ragal Amérique dafay naan buusmillahi buus lay tudd au lieu que mu ne bismillahi waaye buusmillahi la wax ngir George Bush li ma leen def dafa am de waaw au lieu que ñu ne bismillahi waaye ngir ragal Amérique ñu ne buusmillahi George Bush nag nit kese la mi ngi nii fan yi mu dem dootul del siite ba abadan kon na ngeen ñaan yàlla bu leen xeeb seen bopp bu leen seet ne sëriñ si wax nañ wala waxuñu wala président yeeg ministre yi wax nañ wala waxuñu ñii seen la leen di fekk seen kaw der la ñuy duunuunal ñale la leen di samp ci seen kaw foté moom la ñuy duunuunal nekk leen ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp xiif yi ñu nekkee njëg yi di yokk yu cher yi yu jafeñ yi boo feebaree faju sax dafa lay të nañu dem jël solution nangam solution benn dong la mooy dellu ci Seydina Muhammad Cheikh al Islam bàyyi loolu la waxoon ci année indépendance yi ñii doon ay communiste ànd ak réewu Russie ñii doon ay occidentaux ñii ànd ak kenn ku nekk topp kenn bàyyi dafa leen ne wa ifriqiya la tartaji gayra ahmadin rasulan hadan naila wal aqarib nee na Afrique ki mu gëm
te topp ko te moom dong la yaakaar mu jële leen ci mball bi nee na kenn dong la mooy Muhammad baay moo ko ifriqiya la tartaji ghayra ahmadin rasulan Afrique Ahmad rek moo yont yàlla Muhammad rek moo leen mën a andi solution kon bu ñu delloo ci diine islam suñu lépp baax yal na yàlla dimbale ñu yal na yàlla baaxee ñu yal na yàlla jàmmal ñu yàlla bu yàlla tas yaakaar yi te lu ñu xëcc yàlla na jegeñ lu ñu dàq yàlla na sër ni ko mag ñi doon defee ba léegi noonu rek lañ koy defee liñ ci doon defee rek lañ ciy def ñaanuñ yàlla mu teggee ku mukk la leen sëñ bi doon jox bu ngeen delloo ci kër ga rek ngeen fekk ko foofa la yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla aar leen maa ngi gërëm waa rajo bi ak presse bu mu doon ci presse bi muy RTS di rajo Kaolack di rajo Walfadjri di ad dunia moom àddina rek la moom dunia lépp luy yaatal diina ñu ngi ci maa ngi sant waa dunia di sant kilifa yi di leen ñaanal yàlla dëggal seeni tànk yàlla musal leen ci yàqu ak yàqu leen ngeen raw daa iman abadan waaye Saloum FM di leen sant ci seen taxawaay Saloum bi fiir jàmm yàlla defal leen jàmm yàlla yëkkati leen ba ñu seen leen ci kaw yàlla yokk seeni teraanga fu ngeen bëgg rajo bi yegg yàlla na fa yegg ya rabbi sama rajo yi mbokk bi moom laay mujjee di alfayda fayda moom dama ci bokk moom kullan wa kulliyan lépp lu bawoo ci njaboot Cheikh Ibrahima Niass jullit fu mu dajak moom na ko jël alalam la bàyyi dundam yëpp yàlla la ko joxoon bëgguloon dara bu dul yàlla kon lii yell na foofale lii jaadu na foofale boñ bu leen nararee yàlla bu mu sax ci gémmi di leen massawu coono di leen ñaanal yàlla na dem ba doon ay télévision ba li ngeen bëgg a doxal ci jamono ngeen doxal ko waa Sud FM fàttewuñu leen di leen ñaanal raw ak rawle li ngeen bëgg a liggéey ci biir askan bi yàlla na leen ko yàlla jàppandal kilifa yi réew mi yépp di leen nuyu di nangoo doon taalibe ñépp muy Tuuba al mahrusa di dëkk gu sell ga dëkk xaadimu rasul dëkk kullu ummatu muhammad di ñaseen leew na njabooti maam Abdoulaye Niass mu yóbbaale njaboot Cheikh Ibrahim di ca Ceneba di ca Yoof njabooti Umariya Cheikh Omar Fouti waa Madina Gunaas mënuñ ko lim mu jeex waaye kuñ ci tudd rek yóbbaale na ki ci des ñu ngi siyaare ñépp di beesal suñu kóllëre ak ñoom di nangu di gëm cër gi leen yàlla defal di ñaan yàlla yokk ko yàlla dimbale leen fu ngeen bëgg a yóbbu julli di ci ñu am ndam am kilifte am teraanga yàlla na ko yàlla def nitu jamono yi di yëngu ci jamono yàlla na yàlla teg leen ci siraatu mustaqim yàlla na yàlla teg leen bu ñu tegul ci siraatu mustaqim jàmm du am yàlla na ñu gëm yàlla ba mun a yërëm jaamu yàlla yàlla na yàlla benn la xol julli di yàlla na yàlla naatal yàlla na yàlla barkeel yàlla na yàlla yóbbu ci kanam di rafetlu seen teewaay di leen dénkaat njaboot gi waaye di bees la sama kóllëre ak yéen fu nekk nit jóge na fi ñëw teewee bés bi di leen naan ca kaw ca kanam yal na yàlla fay yàlla yal na yàlla fay yàlla yal na yàlla fay yàlla allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta alxannaan almannaan badiu samawati wal ardi ya zal jalali ya hayyu ya qayyum allahumma yassir wala tu'assir allahumma sahhil wala tusaqqil allahumma layyin wala tushaddid وافتح لنا جميع أبواب الخيرات وبيبان الأرزاق فتحا قريبا فتحا مبينا فتحا شريعا فتحا شاملا فتحا نجد في العزة والشرف والمجد والبهجة والبهبوه والبهاء وطول الأمر وصحة البدن وطول الأمر وصحة البدن وطول الأمر وصحة البدن والفرح والسرور ونيل المراد والمرام والمقصود والمقاصد وقضاء جميع الحوائج من الضرورات والكماليات ربنا لا تغيب رجاءنا ثبت آمالنا اقض هوائجنا اللهم صل على سيدنا محمد عدد كل شيء صلاة تسخرنا بها كل شيء يا أمير ملكوت كل شيء وعلى آله وأصحابه حقا العظيم والله يعصمك من الناس والله يعصمك من الناس والله يعصمك من الناس دعوهم فيها سبحانك اللهم تيتم فيها سلام فيها سلام فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين